jàngoro buy ñëw du tàggoo te bu xësee yegg si faaw ñu faj ko léeg-léeg paj mi laaj xaalis bu takku looloo tax ñu indi couverture maladie universelle jaarale ko ci mutuelle de santé yi ngir mu oyofal ñu suñum paj boo waree faju ci bërëbu fajukaayu nguur gi ci biir réew mi couverture maladie universelle dina la gàddul juróom-ñetti fukki dërëm ci téeméer bu ne maanaam foo waree fay juróomi téeméer mutuelle de santé bi dina fay ñeenti téeméer yi téeméer bi ci des ngay fayal sa bopp garab yi ngay jëndee ci pharmacie yi nekkul ci biir hôpital mutuelle de santé bi dina la fayal genn wàll bi geneen wàll bi ci des nga fayal ko sa bopp ngir bokk ci bile programme dem leen bindu ci mutuelle bi leen gën a jege commune boo dem ci réew bi samp nañu fa benn mutuelle de santé borom kër bu nekk ñaari téeméeri dërëm lay joxe suy bindu ci ab mutuelle de santé teg ci moom ak képp ku bokk ci njabootam dina natt juróom-ñaari téeméer at mu nekk nguur gi nattal leen ku ci nekk ci ñoom yeneen juróom-ñaari téeméer ñi nga xam ne dañoo bokk ci programme bourse de sécurité familiale ñoom nguur gi lépp la leen di gàddul maanaam junni ak ñeenti téeméer yépp mutuelle gox bi ngir paj mu yomb te oyof. couverture maladie universelle CMU bokk na ci programme yi ëpp solo ci PSE plan Sénégal émergent.